Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala. Mbokki presse yi fi tew tay, ma ngi len di nuyu, di len sante, di len gëreëm tamit ci sen teway. Am nañ ci mbekté lool. Man Anta Babacar, présidente du mouvement Alternative pour la relève citoyenne, candidate à l'élection présidentielle février 2024, ma am mbekté ñew tay fi Ndar Saint-Louis. Cette si suñuy wëju yi fi ne suñuy kilifa suñuy amdu jamm mais jakarlok nak jigen ñi ak ndaw ñi nga xamne ñoñu tax juk amna ñu mbekté lool ndax té liñu fi xaar rafetna taruna jekna kaddu yi tamit sedd na xol ndax té ñun Saint Louis dafa sax suñu biir xol yi tamit première capitale du Sénégal ak nimu mel ci ay ressources ak nimu mel ci qualité nit ñiñ fi fekk amna ñu mbekté biñ fi ñëwé tay ci suñu tourner dox mbokk lolo ñu fi indi xamanté ak ñom safonté ak ñom waxtaan ak ñom présenté wu suñu bop ngir yi tamit élection yi ñu jëm ñom ñu def limay wowe le vote citoyen le choix des sénégalais dañ leen wo ci sénégalais citoyens yi nañu voter sen bop votel sen bop nak moy tan Anta Babacar inshallah rabbi jere ngeen jeuf.